salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñuy dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi am mbégte di la dalal. ñu ngi leen di fay te di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh bi. sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee feebar boo xam ne nii sonal na nit ñu bëri fii ci dëkk bi muy hémorroïde. wàllum hémorroïde nag am na yu ma ci maye woon waaye dinaa ci dikkaat ci lu bari. ndaxte hémorroïde doon na loo xam ni dafa yab askan wi te doon na loo xam ni yomb na mu dal nit te base bi yëpp sitil xam nga hémorroïde mooy waral sa biir di jël air ngelawal di la yomb lool dégg nga te it mooy waral moo tax gis nga garabu hémorroïde gi nga ma koy jox nit même pas ñetti fan ngay dégg macha allah waaw xam nga nit ki bu ko yàlla nattoo muy dawal wala yu ni mel alhamdulilah muy toogaay bu yàgg yàlla dogal wala muy taxawaay bu yàgg hémorroïde daf koy yab te daf koy yomb comme tailleur yi waaw tailleur yi noonu la leen yabee waaye gis nga wàllum hémorroïde tey jii nit ki mu dal da ngay gis sax ñoo xam ne dañ naan la jëlal ay ñege naa nga ci toog kii dawal ak nangam ak nangam ngir mu bañ laa sonn waaye du si dara gis nga ki nga xam ne dem na bay làmb suufam gis muy tooy léeg-léeg te demul fii demul faa waaye suufam bi di tooy na def attention xam ne te hémorroïde ma ngi koy waaja ma ngi koy yoot ki nga xam ne nag day métti bay xasan si bëri na ñoo xam ne duñ nelaw hémorroïde moo leen koy def bëri gis nga koo xam dafa tëdd ba guddi suufam di métti léeg-léeg nit daf la koy jàmbat ba nga yërëm man dama koy xool ndax ñun suñ toogaay mooy gën a yàgg seen toogaay dégg nga waaye garabu hémorroïde na nga koy jëfandikoo dafa yomb da ngay gis nag ñoo xam ne dañuy dem ba hôpital ñu koy dagg waaye boobu day ñëwaat waaye léegi dama lay jox benn misaal nga am góom ci woppam doo ko jéem a jël ñu désinfecté ko xaw ma lañ désinfecté waaw ba mu set ba noppi doo di ci def garab duñ ko def si misaal mooy dagg bi mooy tey ñu jël rek garab rek sotti ko ci bàyyi ko noonu dégg nga donte garab gi day faj waaye dina fa bàyyi tooge mooy hôpital ba dégg nga moo tax jarul di dagg dégg nga garab yi garabu woyof olof la ba noppi garab yi woyof la garab gi diisu garab goo xam ne danga koy naan weexut dégg nga ba noppi woyof te nag dafa yomb préparé nit day jël ndox rek tàngal demi butéel tàngal léegi tak mu tàng te benn kuddu rek ngay jël sotti nga tàngal mu tàng nga sotti sab kaas bàyyi mu xaw a sedd tuuti nga segg naan waaye yow loolu yombut yomb na waaw léegi damaa bëgg ñu man test koo xam ne da ngay ñëw tey jii tey état ñu def ko léegi damay man lenn laa leen di wax benn kaasu ataaya laay jox ko am hémorroïde mu dem bu ko indiwaatee man ma xàcc xanaa looloo gën a yomb benn kaasu ataaya macha allah xam nga mag ñi duñ wax nee nañ garab gi ku amul doole waru koo naan sax nañuy wax ndax ni mu gaawee te nag boo xoolee hémorroïde du dal nag koo xam dafa ñàkk doole man gis naa xam nga ku ma waxoon xale hémorroïde dina ko dal du ma ko gëm te moonte garabu hémorroïde lañ ko fajee mu mën a wér waaye li mu expliqué hémorroïde signe hémorroïde waaw li tubaab naan signe hémorroïde dégg nga mooy ñaxtu jàngoro moom la ko wolof di wax mooy signe hémorroïde mooy ñëwee noonu dégg nga dafa am jàngoro loo xam ne bu ko teewee si nit koo xam ne dafa ñëw jàmbal la moom dafay seere ba noppi suufam gi bu tëddee ba si yàgg mel dafa jëkk sa am lu fa jam mu métti yenn méttiti dégg nga ba noppi nag boolee ko moom bu toogee toogaay bu yàgg ci boppam ba pare ndigg li day méttit goo xam ne mënu koo misaal nit kookee hémorroïde a nga koy yor bu nekkee ki nga xam ne nag day toog biiram di jooy na ñëw kër ga gaaw dégg nga man dama fee doloon toog nii rek sama biir di jooy xam nga du moo tax sëriñ na ngay jël sa bopp exemple damaa gaawantu rek ne soxna yi nañ ma gaaw a tàngal la ndox ñu tàngal ndox rek ma tibb benn ko def ko ci moo tax garab gi ma naan nañ ma def test nañ def test ñëpp daje kaasu ataaya du ma ko ci paase ma jël ci kaas ba ndaw naan ci bés boobu laa tàggaloo buy jooy
te dafa ma ko tàmmoon di dal bu ma tooyee di liggéey bi saag mu naan te loolu dafa rusu waaw sa biir bi di jooy mel ni ku xaw a ku ngelawa loolu rafetul dafa rusu te bëri na ci jamono fii ñu muy am ñenn ñi di ko woon naan ballonnement kii kët fekk yow hémorroïde lay yoot dégg nga dafa am lu tubaab di woowe colon dégg nga waaw colon moom foofu dafa am mbàq la comme genre mbàq la waaye comme genre raakol la rek waaw foofu noonu gis nga microbe yi buñ fa dajee hémorroïde doonul loo xam ni yaramu nit ki moo neewi rek déedéet microbe la faaw nit ñi xam loolu comme estomac sax ma la estomac mag ñi li ñu bind léegi la tubaab bi découvert ni sax microbe la léegi la ko tubaab bi découvert waaye mag ñi li ñu bind saay man damaa toogut damaa ba xëy ibbi gaal yi nekk ci naaj bi safaay gi moo tax mu mujj gi xam nga bu safee te nga yor pantale boo xam ne fa ngay làqu di xool safaayu naaj bi moo taxoon ma arrêté waaw ndax bu dalee ci zeng pantale day saf sàpp yow ñi yi nga xam ne yaay xool affaire téere day saf sàpp da ngay tàng jël ñàkkatooy xeb moo tax ma mën a génn waaye lu ci sëgg di gën a seet di naan mag ñi duñ nit wallaahi léeg-léeg ma nekk naan mag ñi duñ nit voilà waaw man mii ku may wax ak macha allah parce que bàyyi wuñ ñu dara man yenn xam-xam yi man damay toog naan te nag bul fa ay téeméeri at la ay junni at la ko mag ñi bind ay junni at lañ ko bàyyi xel loo xam ni ci ay der la nekkoon am na ci téere goo xam ne 2007 gii la ko mag ñi sotti 2007 gii la ko mag ñi dajale sotti dajale yëpp sotti ko def koy téere léegi mu doon ab téere bu mag muy 23 pages dégg nga waaye bu njëkk ay der lañ ko defoon am yoo xam ne nag mag ñi dañ ko daan dee nit gaaw bind dégg nga nit gaaw bind dee moo tax gars yi naan ma bindal téere ma ne man yow lan li fi mag ñi bàyyi ci téere lu ma ciy bindaat di ci yokk téere bi moom dina am moom moo xam dañ koy def électronique téere bi mën a nga nit mën koo télécharger wala yu ni mel waaye téere bi moom yàq dana génn dégg nga ndax fa balaa ngaa dee bàyyi fi loo bind yi si des nag ñu dugal ko ci bibliothèque yi mu ta wër àdduna bi nit ñëpp mën see jot ku nekk war see mën a njëriñ te nag dinañ leen indil pàcc par pàcc waaw dégg nga hémorroïde nag dinaa la ci may xasu mango ku ko jël di ko baxal dina la may jàmm loolu maa ko may gars yi mu ne ko jël bi nga xam ne nag day génn nay baxal ñàndam dégg nga mooy bu baxalee xobu ñàndam ba mu bax mu jël di ci toog bi nga xam ne day génn bu koy def balaa ñett fan nga gis mu dee dégg nga bi nga xam ne daa nekk si biir nag sonal borom ba noppi chronique muy tëwu biir boobu day jël buum wala dara bëtt ko ci laaj bi jàngale woon naa ko fi sax dugal ko ci suufa bu xëyee suba rek da koy yebal duus ba sa bu ko defee ñaan ñett léegi mu wér doxi ji soxlaam dégg nga kon hémorroïde dafa bon ba noppi saay-saay kon na ko nit ñi moytandiku bu baax dégg nga lu mu ci mën a doon ku ko ci bëgg tamit mën ngaa ñëw ba kër ga nga ñëw waaye balaa comme émission bi des na waaw ça c'est hémorroïde nag ñaar laa la ci waxam nit ki bu ko tàmbalee jëfandikoo xam nga lan moo tax nit ki naan la biiram day daw ñoom dañoo foog ni garab gi da ngay ñëw rek jëfandikoo mu faj hémorroïde bi mais gis nga tey maa ngi wax sànq colon gis nga colon boobu am na yu bëri yoo xam ne bu fa desee si ay lekk mooy waral nit ki di jël poids te nit du xam lu tax daf koy raxas bu mu set wecc waaw ñu ngi war a fadaas lii wusoo ko yëg sa yaram macha allah daga jaabante de waaye dina wér dégg seete kii nu mu te seere bu chronique moo gën a bon sax hémorroïde kooku gën a bon kooku feebar yi muy def ci nit baaxut parce que lu génnul di dugal bu yàggee mu toj dégg nga kooku day yàq yaram seere bu yàgg bu day gàttal bu yàgg di rey day gàttal fan dégg nga moo tax garab gi dara melu ni ma kooku bu ma ko yemalee woon ci faj seer daanaka àdduna du lépp lañ mën a wax daal waaw yal na yàlla barkeel waaw kay bu nekkoon waxtaan si xam-xam ñu si doon dalal Serigne Aline Niang waxtaan yi am solo lool ni ko sama technicien di ma ko kiwee depuis sànq nee na la ñu ngi gërëm borom France borom Paris kooku ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax ba émission bi moom lañ ko jagleen adresse bi nekk fële ca benn brac wetu hôpital Yagmar téléphone yi nekk 78 287 25 44
beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen di ñaan rek bu leen fàtte ba si cloche bi ngeen abonné wu lépp loo xam ne wax na ko fi si mbirum garab ku ko ci mënul def rek soo ko seetsee incha allahu rabi dina la ko defaral di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.